Hello and welcome back. Hi Ali, good morning. Hi Ali, good morning. Ali, naka suba si? Good morning. Naka mo Ali, naka suba si? Did you sleep well? Did you sleep well? Ndax nelaw nga bu baax? Ndax nelaw nga bu baax? Did you sleep well? Ndax nelaw nga bu baax? Sarah, yes, I slept well. And you? Sarah, waaw, nelaw naa bu baax. Yow nag, I slept well. I slept mooy past sleep maanaam sleep mooy nelaw, slept mooy nelawoon. Comme nelaw naa, nelaw yi weesu na, I slept lay wax. Yes, I slept well. And you? Waaw, nelaw naa bu baax kay. Yow nag ndax nelaw nga bu baax? Pretty well. Are you ready for work? Pretty well. Are you ready for work? Waaw, nelaw naa man tamit nelaw yu neex wala nelaw yu baax. Yaa ngi waaj a liggéey. Are you ready for work? Ndax pare nga wala ndax yaa ngi waaj a liggéey. Are you ready mooy pare nga maanaam ndax noppi nga li nga doon def pour mën a jàll ci leneen. Are you ready for work? Ndax yaa ngi waaj a liggéey. Almost. I just need to grab my bag. Almost. I just need to grab my bag. Daanaka. Almost mooy daanaka. I have almost finished mooy daanaka pare naa. I have almost done my job wala done my exercise mooy daanaka def naa sama exercise bi. Daanaka de sama saak rek lay jël. Sama saak rek lay defar moom lay jël. Sama saak rek moo ma desee. I just need to grab my bag. Do you work to work? Do you work to work? Dangay dox dem liggéeyi. Work ndax al bi oo la. Were betim oo la waaye r bi mooy tax were bi nga xam ne moo mujj muy liggéey. Do you work to work? Do you work to work? Dangay dox liggéeyi maanaam ndax ci jamono bi ngay liggéey dangay dox dem. Dox mooy work. Yes, it's a nice way to start the day. Yes, it's a nice way to start the day. Waaw waaw yi tàmbali bis bi ci dox nag daa baax de maanaam xëy di dem dox xëy di liggéey di dox loolu dafa baax. Yes, it's nice way mooy it is a nice way mooy anam la wala façon la wala yoon bu baax la to start the day gis nga by walking ngir tàmbali bis ci dox. Do you want to join me? Do you want to join me? Do you want to join me? Danga bëgg ñu ànd wala? Do you want to join me? Join me mooy fekk si ma ci li may def. Loolu ngay dégg ñu naan join us wala join me mooy fekk si ma wala topp ma comme follow me. Join me. Do you want to join me? Ndax danga bëgg ñu ànd? Ndax danga bëgg bu may dox ñi ànd di dox? Wala ndax danga bëgg su may dox di dem liggéey ñu ànd? Wala ndax dangeen a bëgg ndax yu mooy yow wala yéen? Do you want to join me? Ndax dangeen a bëgg ànd ak man? That sounds great. Let's go together. That sounds great. Let's go together. Lii nag waxinu anglais la wolof amul that sounds maanaam loolu daa mel ni dégg-dégg bi neex na de li si jublu mooy waaw bëgg naa loolu kay loolu kay baax na. That sounds good. Loolu neex na ci dégg mooy ànd ak yow dem. That sounds good. Nañu ànd dem wala that sounds great. Nañu ànd dem mooy let's go together. Let's go rek mooy nañu dem. Let's go together mooy nañu ànd dem. Ok léegi nag on the way wala on the road mu ngi mel ni ñoom ñaar ñoo ngi dem ñoo ngi ci yoon bi ñu xool beneen waxtaan bi ñu amat. Good. Sarah, what are you doing this weekend? Sarah, what are you doing this weekend? Sarah, yow weekend bi moom looy def lan nga pare pour def ko?
lan ngay waajal pour def ko ci weekend bi ñu jublu si nii. What are you doing this weekend mooy lan ngay def. I am not sure yet. I am not sure yet. Phrase bu am solo la bu dee li nga dégg wala li nga gis amoo ci lu leer. I am not sure mooy wóorul ma loolu daal leerul ma. waaye ci waxin bi nag wala ci tontu bi du nekk wóorul ma wala leerul ma waaye xamaguma kay man daal pareeguma dara lu ma war a defaale ci weekend bi mooy I am not sure yet wóorul ma ne daal am na lenn lu may def. waaye bu dee ci beneen anam nag ci wax ci dëggal wala ñàkk dëggal ci laaj ci tontu boo ne I am not sure mooy leerul ma mooy loolu wóorugul ma ba léegi. I am not sure yet. Maybe I will go to the park. Maybe I will go to the park. leerul ma waaye mën naa am daal I will go to the park. mën naa am ma dem ci parc ba mën naa am daal ma dem foofu. Maybe mooy mën naa am waaye maybe not mën na ñàkk. Maybe not. I will go. waaye lan moo tax mu ne maybe ndax da ngay fàttaliku li weesu woon wala phrase bi jiitoon muy I am not sure wóorul ma. I am not sure yet wóoragul ma daal lan laa war a def. moo tax daal li may xeeli xaala mooy wala li may jiixi jaaxa daal mooy maybe I will go to the park mën naa am ma dem daal ci parc ba. How about you? How about you? How about you? yow nag looy def li tax nga laaj ba ne yow lan ngay def ci weekend bi ba man nee naa la wóoragul ma lan laa war a def mën naa am de sax ma dem ci parc ba. yow nag how about you? How about you ci anglais mooy yow nag maanaam what are you doing this weekend loolu la how about you gi nëbbu mooy li ñu ko njëkkoon a laaj boobu la delloowaat kii ko laajoon. loolu nag jëfandikoo ko ci yoon bu gàtt mën nañ koo ëmb ci biir how about you. How about you mooy yow nag. ok how about you? yow nag looy def what are you doing this weekend? I'm planning to visit the museum. I am planning to visit the museum. I am planning to visit the museum. maa ngi waajal daal dem museum ba. maa ngi fay waajal dem. museum mooy barab yi nga xam ne comme place artisanale yi fi ñuy defee ay couleur ay melal ay nit wala melal ay mbir maanaam ci barab yooyu. I'm planning to go there. lan moo tax mooy there is a new exhibit. there is a new exhibit. there is a new exhibit. exhibit mooy ci place yooyu noonu nekk yi nga xam ne wala barab yi nga xam ne la ñuy defee painting la ñuy peinture wala la ñuy dessin nit ñi wala mbir yi mooy barab yooyu loolu mooy exhibit. am na bu bees boo xam ne nekk na fa ci museum ba. am na exhibit boo xamante ni bu bees bu nekk foofa moo tax am planning to go there this weekend maa ngi waaj dem foofu ci weekend bi. What's the exhibit about? What's the exhibit about? exhibit bi moom ci lan la. What's exhibit about? exhibit moom ci lan la boobu noonu lan lañ ci jët dessiné lan lañ ci def lan lañ ci liggéey. What's the exhibit about? kon about comme niñ ko amee woon ci what about you ci leçon bi weesu woon wala how about you about lim mën a ëmb ci wax dafa bari. It's about ancient Egypt. It's about ancient Egypt. mooy ñu yàgg ñi nekkoon Égypte. It's about ancient Egypt. ancient Egypt. mooy ñu yàgg ñi ancient mooy loo xam ne lu yàgg la. ancient Egypt. It's about ancient Egypt. That new exhibit. It's about ancient Egypt. So therefore I'm planning to go there to visit that museum. I love history. I love history. I love history. man dama bëgg ay jaar-jaar. history nag nekkul histoire comme niñ koy déggee ci wolof maanaam buñ ne kii daa bëri histoire mooy kii daa bëri problème. history mooy histoire si jaar-jaar maanaam lu weesu woon ñu yàgg ñooñu wala lu yàgg lañ doon def. man dama bëgg lool. I love history mooy man dama bëgg histoire ci lu yàgg lool maanaam jaar-jaar yooyu.
Me too. Maybe I will come with you. Me too. Maybe I will come with you. Me too mooy ak man tamit. Me too. Too mooy tamit mooy ba tey. Me too. Maybe I will come with you mooy I will come to join you. Wala I will come and join you. Mën naa am ma ñëw ànd ak yow sax maanaam mën naa am ñu ànd sax.